comme ça xarit jamono bi ñu toll ku bëgg a noppalu sa jëkkër ak sa njaboot nañ doon sa xarit soo dee góor sa jabar ak sa njaboot nañ doon sa xarit xarit amatul dëgg la xaritu benn bakkan dañ koy wax olof njaay ko daan wax ca maam ya lañ ko daan waxee ba léegi waaye xaritu benn bakkan amul xaritu benn bakkan mooy sa jëf ju baax ak sa jëf ju bon foo jëm ñu ngi ànd ak yow ak sa jikko ju baax ak sa jikko ju rafet boo dee dëdd ci bàmmeel ñoo ñëw tëdd ci sa wet loolu mooy xaritu benn bakkan dëgg la waaye xaritu góor bi ma am tey bu suma jabar rafetee mu ngi ko teg ba yàkkamti na même suma mag wala suma rakka ji sax yàkkamti na ma dee ba mu donn suma jabar dëgg la loolu moo am ci àdduna bi léegi kuy waxta nga waxta yàlla tax dëgg la sab nit danay añaane jamono bi bay añaane baayam ji ko jur man gis naa doom ju dem ba ci baayam dafa yor alal mun ko sa alal ji booy ko joxe wuti tamit léegi tey nga dee milliardaire yaa ngay dee léegi tey nga dee doom moo wax lii baayam dëgg la kon mbiri xarit maanaam nañ ko tegee fële tey tamit benn côté yi tamit dafa am maanaam jigéen bonuñu dañoo fiir jigéen dafa fiir jigéen dafa fiir man jàpp waaw man jàpp ma ne jigéen dafa bon mbon moom duma ko mos a tëkkale jigéen ca àdduna ba keroog may dee jigéen dafa fiir waaye bonul fiiraange gi mooy lan maanaam yow tey bu ngeen di ànd yéen ñaar ngay sol lu mu sol wala ñu ay nit ñu am personnalité di wax ak yow moom day fiir fiiraange gi mooy lan su sañoon ñooñu dañuy ñëw di wax ak moom waaye duñu wax ak yow loolu mooy fiiraange gi ma jox la benn exemple bi mooy xoolal ci diggante tey man suma jabar ak suma yaay suma yaay bañut suma jabar bëgg na ko suma jabar bañut suma yaay bëgg na ko waaye ñaar ñu dajee lañ bëgg kenn nit dëgg la jalousie ñoom ñaar dañoo dajee bëgg benn nit nit kooku ñu bëgg kenn la du ñaari nit kenn nit la te ñoom ñaar ñëpp dañ koo bëgg tey sa jabar bu xuloogu yow sa yaay dina ko mere sa yaay bu xuloogu yow sa jabar dina mer te pourtant ñoom ñaar ñëpp la bëgg ñoom ñaar ñëpp la bëgg kenn bañu la ci waaye li ma leen di digal yéen li ma leen di conseil yéen jigéen ñi mooy gis nga ki lay jege tey ki lay jege naan la yow suma xarit nga nangam ñëw tuuti cofal la ci lu daawam expliqué la ko ne la lii laa dund mu ngi denc lu bari am na lu muy gëstu ci yow keroog bu ko xamee tappas la xuloo rayante yow xasee la ko comme yow ma wax la soxna Beto moo amatul daal waaw soxna Beto yow ñaata nit nga xaritoo woonat ñu dem ba mu yàgg ngay gis ci ñoom yeneen tànk ñu lay fiire ay nit dëgg la di la jéem a dox sa diggante ay nit kenn ku ci nekk kuy dox ci àdduna bi dund nga loolu dëgg la gis nga kuy yaakaar na nga yaakaar yàlla kuy wóolu na nga wóolu yàlla waaye xarit nañ ko tegee boor bële sa waajur wi nga xam ne man xam nga kuy suma xarit suma jabar suma doom bu amee ñetteel yaay ji la te yaay ji du lépp laa koy wax suma jabar nag dinaa ko wax lépp suma doom dinaa ko wax lépp waaye suma yaay sax du lépp laa koy wax parce que moom wàlla wëy na damay am jox ko bu dee conseil jamono bi man maay conseil suma yaay parce que mag la te génération yi du benn waaye bëgg naa nit ñi xam ne maanaam nit lum la lebal tey gis nga yàllay tey ji nelawut nit ki booy leble lu baax bul mosa xaddi bul wax ne kii def na ma lu bon man soxlaatuma kenn bëggatuma xarit bëggatuma nii bëggatuma naa la nga doon def lu baax ndaw soosu doon wax li ma koy conseil mooy lu baax la mu defoon démb ak barki démb ba tey bu doon démb doon tey sax na ko defaat xam nga lu tax yàlla taxoon muy def Baye Fall mais kooku këram la nekk mi ngi ko héberger biir këram mu yor muy wàcc lalam di tëdd ci kaw mu ngi ci biir këram muy lekk seen biir kër famille di yeew ak ñoom di xëy ak ñoom tey jii saa yu génne ci dëkkandoo yi ma ngay yàq kooku mu koy yàq moom soxna Beto ma wax la lu gën a garaaw loo xamante ni le 14 bi passé la ma dal man ci live laay wax àdduna yëpp ak may dégg nit koo xam ne ñoo bokk benn dëkk fii la nekk ci almaa bi ñu bindal ko asile mu def asile almaa yi génnee ko ne ko da ngay ñibbi duñ la may visa yow doo toog ci dëkk bi mu daw ñëw ma làq ko suma kër risqué benn risqué ngi noonu ma làq ko suma kër di ñibbi di dem Afrique vacances jël suma caabi kër jox ko
bi may ñëwaat fekk na mu dem ci ambassade Sénégal bi di uti passeport jël passeport am bi def ci suma tur def ci suma adresse kër adresse boppam ne fii la dëkk suma kër passeport am rot suma dëkk ndoor for ko wax ma ko ne ma passeport kii lan moo tax kii di def adresse am ci sa kër te yow sa compagnie bi dañoo yow yéen ñaara am droit dëkk sa kër yow ak sa doom yéen ñaara am droit dëkk fi tey bu gouverneur ñi la jox kër gi buñ yëgee ne tey kër gi nga dëkk nii kaneen nit dëkk na fi yow di nga am problème dëgg la ma woo ko laaj ko muy tapp ma woo ko laaj ko mu naan ma dama foogoon ne loolu garaawut nangam nangam te defut ko woon suma karam ndax dëkk na fi 7 mois fat naa ko suma kër 7 mois ma wan ko gannaaw mu def loolu jëf ju ñaaw jooju ma jëlee nit Afrique andi ko fii kër ma inversé ko fii nii yaayi suma yaayi doom affaire yaa ngi cag ba suma doom may leen ay kër affaire yaa ngi doom juddoo ba suma doom juddoo alxames la suma doom juddu àjjuma samedi yaayam dem bàyyi ma ak moom ma dëkk ak moom ba 10 ans ma jëlee nit Afrique fayal ko ci gaal yi mu ñëw ba yegg si ma fat ko fii suma kër 7 mois ndeke mu ngi jokkoog suma yaayi doom di jokkoog moom su ma demee liggéey mu andi ko suma kër di ko tëral ci kaw lal bi may fanaan te kooku maa ko jëlee Afrique fayal ko lépp andi ko suma kër fat ko te leneen li ma la expliqué nii barki démb te tey bu ma gisaatoon nit kuy sonn ci mbedd mi dinaa la dimbale parce que ñoom ñëpp kàmb giñ ma doon gasal ñoom ñoo ci dugg dëgg la ñoom ñëpp kàmb giñ ma doon gasal ñoom ñoo ci dugg parce que dama doon def te yàlla tax dama doon def te yàlla tax fayu yàlla lay xaar tey ñoom ñëpp kàmb tey ji su ma génnaatoon ci mbedd mi bétoo billahi wallahi taalaay su ma gisee nit kuy sonn ma dimbale la parce que dama koy def te yàlla tax non am na ñu bëri seen xol moo leen di tooñ ñu bëri seen ñi ñoo xamante naa leen nuyu après ñu bëri seen xol moo leen di tooñ Baye Fall gis nga soxor gis nga ki lay soxoree kii wër di yàq sa der ak ki nga xam ne day wër di wullu la gàkkal ak ki nga xam ne day wullu la tilimal ak ki nga xam ne day wut bëgg lu nga dellu gannaaw barke alxuraanu karim fu ma toll moom sa gannaaw lay nekk xam nga lu tax bétoo wax naa la ba taay ne la oto bi ci gannaaw kenn du ko korno oto bi ci kanam rek la ñuy korno mais munoo Baye Fall man dama pour comprendre que munoo sekk ak nit ki jàmm ngeen nekk si jàmm wala nga mu defal la lu baax wala ngeen sekk lu defar lu baax rek tu xaalis mais kooku tey mënatul nekk waaw tey ji kooku tey di la yàq te bu ñëwee di la signe aussi ça fait mal au cœur ça fait mal loolu mënatul nekk bétoo jàppal ne ki la jur ak ki nga jur rek ñoo la bëgg soo ko defee ci àdduna rek noppalu laneen loo def ko te yàlla tax yow ki nga jur ak ki la jur ñii ñoo la bëgg ci àdduna keneen bëggul la jabar ji sax intérêt leen bàyyi yéen ñaar sa jabar ji nga takk intérêt la bàyyi ci moom nañ wax dëgg ji ta dee gis nga nit doo takk jabar sax te gisoo ci moom intérêt bu ñu waxee ñu ne intérêt bi nangam nangam gis nga jigéen ji daf may gis ma doon góor gu am njëriñ wala mu gis ma may góor gu sell tax mu bëgg ma am na lu tax mu bëgg ma jigéen ji ma bëgg yi tamit am na lu tax mu bëgg ko am na lu tax waaye Baye Fall nag bul wax ñëpp jigéen yëpp ay def intérêt moo tax mbëggeel déglu rek ma ne mon fils Edou ma mbëggeel gi mooy intérêt gi mbëggeel gi mooy intérêt gi xaaral ma tojal lool intérêt bi rek waaw d'accord maa ngi lay xaaral ma tojal la intérêt gi xam nga luy intérêt gi xam nga buñ ne intérêt rek xel yëpp day dem ci xaalis alal wala kër gu rafet wala oto bu rafet déedéet loolu du intérêt taaru nit ki mën na laa intéressé jikko nit ki mën na la intéressé jikkoom mën na la intéressé taaram mën na la intéressé doxalinam mën na la intéressé dëgg la yaa ngi dégg foofu laay waxee intérêt waxee wu ma alal waxee wu ma dara waaye taaru nit ki mën na la intéressé ni muy doxalee mën na la intéressé maanaam jikkoom jikko ju baax ji mu yore mën na la intéressé yërmande ji mu am mën na la intéressé waaye lu waaye di dugg bu ci sa intérêt newul bétoo doo ca dugg nañu wax dëgg ci ta dee man suma jabar ji ma takk xam nga ban intérêt mooy da nga jàpp ne bëggeel intérêt la parce que ku dem ba gis nit bëgg ko dafa am lu tax nga bëgg ko jeex na mais ku bëgg nit ki ci xolam da yàlla rek a tax xoolul li mu yor ak li mu amul dinaa leen jël maa ngi leen di jël léegi xoolul li mu am ak lu mu yor am na lu tax bétoo xam nga lu tax nee nga yàlla rek tax kon intérêt yàlla ji mu nga ca intérêt yàlla ji mu nga ca bëgg te yàlla tax
mooy ki nga xam ne dafa bëgg nit ki ak jikkoom jikko bi mu yore moo ko neex loolu mooy bëgg te yàlla tax bëgg boobu nag loolu nag Beto génne ci intérêt parce que man tey dama lay jox exemple xam nga suma jabar lu tax ma bëgg ko xam nga ban intérêt laa am ci moom jikko ju rafet ji mu yore xolu yërmande bi mu amee dëgg la ak respecté gi mu respecté doomu aadama ak li nga xamante ni fu waxtu julli jotee moom moo may wax na ma ndax julli nga am ndéet waaw ku ma tooñ su ma bëgg a xataraayu mu ne ma baal ko ndax yàlla suñu borom moo ñu bind te ba bu set ñu tooñ ko te buñ ko jéggaloo mu jéggal juróomi intérêt yi laa gis suma jabar moo tax ma takk ko ndeysaan dëgg la yaa ngi dégg kon nit ku nekk ci looy dugg lu ne rek am na intérêt bu la ci dugal man li ko dugal ci man intérêt ba moom moo ko xam waaye nañu xam ne àndu jamono bi ñu toll nii tey àndu alal la Beto àndu am la àndu soxorante la àndu añaanante la àndu gasante kàmbu la waaye nag sa xol bi fekk mu ngee set ku la gasal kàmbu moom ma ko gas moo cay dugg yow soo nitee ku la gasal kàmbu sa nite gi dina la nital yoon bi ngay jaar ba doo dugg ci pax dëgg la nañu yéene wante jàmm te nit ñi nañuy fàttaliku démb ku la defal lu baax soo ko mënta fay tamit waay nanga ko baax ak jàmmam nga bàyyi ko jàmmam di bàyyi di def nit ñi lu bon te par rapport waaye nag Beto est-ce que ko gisee sax ferloo moo fi te loolu ñëpp boo ko gisee sax Baye Fall doguma la yooyu boo ko gisee da ngay gis ne nit ki jàmm ngeen sekk mais au fond am na lu mu la jàppal wala am na lu mu la meree ba du la ko wax man man daal soit jalousie la wala mu am lu mu la meree bañ la ko wax man loolu lay jàpp ci xarit bi nga xam ne comme ni dal suñu maman bi ngay dëkk ak nit ki di nekk ak moom chaque jour ba pare nga koy yéene yenn yi c'est impossible jalousie la jalousie moo ci nekk tey Beto ma wax la ñaari mbir tey sa xarit bu ne sa xarit yi nag buñ ma mere damay wax te damay joxe exemple bi ci yow ak man laa koy joxe waa joxe ko ci man sama xarit duñ la mere ñun ci tim bi lañu bokk parce que dañuy waxtaan tey sa xarit bu la seet si tey Beto li muy njëkk def li muy njëkk sànni tey ci bëtam sa kër lan moo fa nekk sa taabul bi noo ko tegee sa jëkkër nu mu mel sa jëkkër buy wàcc lu muy indiwaale sa néeg bi ngay fanaan sax dina sawlu sax yurnduwaale sa néeg bi ngay fanaan nu mu mel amul sa benn xarit boo xam ne dina ñëw toog nii rek yem sërie boo xoolee ay bëtam fu ne dina fa sànni bëtam di xool fu moo sa taxaw wala nangam ba bu yeggee am lu mu waxtaan ak keneen ba bu demee dina am lu mu waxtaan ak keneen su fekkee ne dafa ñëw gisu fa dara lu mu wax zéro faute su demee du la toogee dëgg la laay jee dëgg la am na ñu bëgg sans intérêt dëgg la waaw sans intérêt bëgg sans intérêt am na mu ne bëgg fa sans intérêt laay jee moomu di wax nuyul ma ko ne ko nuyu naa ko lu bari waaye sans intérêt bi du ma d'accord moom mën naa bañ a d'accord na parce que débat la man li ma d'accord waaw débat la moom mën naa bu ko neexee bu mu d'accord waaye dama bëgg ñu dégg fi ñuy waxee mooy fi may waxee mooy waxuma intérêt nit da ngay bëgg nit ngir alal waxuma da ngay bëgg nit ngir oto waxuma da ngay bëgg nit ngir kër waxuma loolu de loolu waxuma intérêt jooju de intérêt ji mooy lan da ngay bëgg nit ki te yàlla tax ji mooy lan am na jikko boo gis ci moom na leer dëgg la am na jikko boo gis ci moom jikko bi neex la ñii mbëggeel gi mooy mbëgg te yàlla tax dëgg la loolu laa d'accord waaye ndel gaay bu kenn mer waxuma fi dal lépp lu ma fi wax te juum nañ ma baal damay ñëw yow bàyyi